What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. You see my town. Jadi ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium. Di ko may Aboubacar Diallo from Russia. Di ko may his elder Ismail Diallo, I got you, my bro. You know what I'm saying? Di ko may Amadou Dam Diagne, ku ma maane sama chéri, Mamadou Fall, sama chéri, you know what I'm saying? Di ko may gars yi bëggee Malachon TV yëpp. Gin Thiès from UK, I got you, bro. Di ko may Black Master Emote Demo, Mola Morgan, Mouhamadou Niass. Tour bu naay sa ngoog Mouhamadou Niass jaay fay sama gars yi tey damay wax mooy je vais parler de la lutte ci lamb ji laay waxee laay waxaat parce que man saa ma dee rek su ma dee AVC wu ma corona wu ma naxar rek a ma rey naxar ndax Sénégal boo fi nekkee moom naxar moom dalay bëgg a rey quoi tu vois bon sama gars yi tey ji ci li may wax mooy je vais parler de comment dirais-je du combat de lutte bi Gaston ne bu gars yi d'accord mu tëgg ko muy Lac de Guiers ak Tapha Tine non man bu su ma xam naa ne ma bëri dañ ma ko traité ba dañ ma dóor ba ma dee na bala ma jekko bu leen ma baal de dóor leen ma ba ma dee bu dee lii moo tax ngeen may bu leen ma xool dóor leen ma ba ma dee ba samay mbokk bu ma jël si duñu ma xàmmee sama gars yi xam nga Lac de Guiers Tapha Tine booy tëgg da ngay tëgg combat xam ne c'est alléchant quoi la lutte elle est en crise booy tëgg da ngay tëgg combat xam ne da koy dekki xam nga affiche bi lan la affiche bi lan la Tapha Tine la Boy Niang loolu ay affiche bi Tapha Tine Boy Niang Boy Niang dañ noonu day passé ba contre Lac de Guiers loolu du contre loolu du bag de parce que booy passé bëgg sax day épreuve day métti Lac de Guiers du épreuve bu métti puusul paasul dóorul fàqatul kiiwul xatar biwul deful dara luy bëre donc c'est un adversaire boo xam tey jii mën nañ ko gérer la preuve Boy Niang gérer na ko jël la bi sax arbitre yi ils avaient des problèmes tellement ils sont nuls ba arbitre yi dañu am problème sax joxe naan HB laal wala omi parce que tellement xamuñu dara tu vois donc yow nga ne da ngay ñëwaat léegi tëggaat Tapha Tine Tapha Tine Lac de Guiers loolu xanaa combat boxe lay doon loolu xanaa combat boxe lay doon ñoom ñaar ñëpp ils sont xoolal kii comment dire techniquement ils sont peu outillés amuñu benn technique xanaa boxe lay am te Tapha Tine mooy dóor Tapha Tine mooy dóor xanaa walaay laaj Tapha Tine mooy dóor loolu yaa xaalis la Gaston barke Rasoulaay loolu yaa xaalis la lu xaalis boobu nga na def barke Rasoulaay nga jënd ko benn machine u dialyse wala benn ambulance may ko Youssou Mbargane wala nga may ko dispensaire u Pikine moo gën mais non Lac de Guiers xam naa yaayam non liggéeyu ndeyam la Lac de Guiers lii liggéeyu ndey kese la mën a doon xamoo dara ñu lay tëgg non liggéeyu ndey kese la amoo talent balaa may doon ñaan penseur di waa penseur Lac de Guiers kan la fi dóor mën naa leen may une minute ngeen xalaat kan la fi dóor Lac de Guiers un penseur kay day fekk ko xam ne day mën a dóor Lac de Guiers kan la fi dóor man nee naa ma Lac de Guiers kii la fi dóor rek man ma d'accord may naa leen 2 minutes ngeen xalaat dóoru fi kenn amul kenn ku mu fi dóor Lac de Guiers dóoru kenn benn combat la fi xaw a xeex mooy contre Ness Saint-Fil te Ness a déclenché hostilité yi beneen bi moo kii la moo ko Eumeu Sène te Eumeu Sène xaw na ko rey da ko ŋàdd mu xamatul fu muy toog donc nañu bàyyi de grâce naan ay penseur nit ki boo koy wax attribuer dara day fekk mu nekk ko tey jii boo ne Balla Gaye le penseur dañuy d'accord parce que dafa xeex ñii daa xeex dafa xeex ak Tapha Tine dóor ko xeexal Gris Bordeaux dóor ko Balla c'est un penseur boo ne Balla c'est un lion guerrier la parce que fekk ay Baboy ay Yékini ay Tapha Gueye ku nekk mu nit la jël daan kooku c'est un lion kooku boo nekkee le lion sax day mais Lac de Guiers le penseur kan ku mu fi pensé kan la fi pensé Gaston naan ils sont raisonnables damay tëgg Tapha Gaston yow Gaston est-ce que am nga conseillé est-ce que am nga conseillé Lac de Guiers Tapha Tine déjà amuñu public Lac de Guiers bu public bu Balla Gaye lay xaw a sukkandiku pour dem mosoo leen dégg fu Lac de Guiers man toj naa mbapat mu fi toog naan man toj naa mbapat maa def lii mais moom c'est un lutteur par défaut comme ni Macky Sall nekkee président par défaut rek moo fi ñu teg ko fi mais kenn faru ko parce que dafa xarañ dafa xarañ te boo leen ko jógee ngeen bu ñu ko waxee fii ngeen naan li nii je n'ai rien contre eux barke Rasoulaay su ma seen mbër di fay ko 400 millions dara mais lii mooy rey làmb Lac de Guiers Tapha Tine loolu du combat loolu xanaa combat boxe lay doon combat bi Tapha Tine la Boy Niang yéen communicateur traditionnel du ma jóg si du ko waxaat tooñ ngeen ko tooñ ba muy bañ 55 millions xam nga 60 millions ci kii di ko bañ ci diggante ak Balla Gaye parce que yéen a ko monté loo xam ne newul ci boppam moom bu tëddee sax xam ne ni ngeen fi ngeen ko teg moom newu fa ngeen teg fa muy kii nii léegi na benn adversaire moo ko dese da jël Tapha Tine mu soog a passé bag nag ñoo xam ndax moom mooy càppa cooli moom mooy c'est le fils de De Gaulle xam nga le fils de kii Mitterrand ñu mën a xam teg leen loolu rek ñu mën a xam mais ngeen jël ko monté c'est le fils de De Gaulle def nii Dolf la fi daan Dolf bàyyi ma ñoon bi ñëpp daan jam téere kii xaw ma dragon xaw ma ki nekk face ñooñu mbër yooyu King Kong xaw ma ñooñu bàyyi ma ñoon boobu noonu Garga Mbossé wér guy gi bu fënax Lac de Guiers daan kooku ngeen ne mooy capaacooli forcé ko léegi na jël Tapha Tine bu ko daanee jàpp dem ba noonu la naan mbaj jamaat si feneen fu may demaat muy kii Sa Thiès Sa Thiès nag moom xoolal négocier na affaire bi négocier ko ba maanaam tey jii génn ci quoi jël Yékini Junior
ba léegi nag Yékini Junior sax moo ma gënal Yékini Junior moo gënal Garga Mbossé parce que Garga Mbossé du dara Garga Mbossé du dara day xànju toog saalam digi du dara Garga Mbossé du dara man mii manuma tu vois du dara tu vois mais li ma mënul concevoir mooy tax lay ji maanaam yow Gaston wala kii bëgg a tëggal loolu noonu bëgguloon def comme mais combat bi Reug Reug Sa Thiès la woon loolu mënoon dekkil lamb Reug Reug Sa Thiès loolu fépp lay face à face yi day jaay lépp day jaay mais il fallait y mettre le prix Sa Thiès doon daw ma xamoon 40 millions billaay su ma woon xaalis nii wala ma jege benn Sadio Mané dama kan Sadio Alma xaalis Sadio Alma ma doole na ko di nga bëre par force dinaa ko topp bu mu bëri moom par force parce que lamb ji di gars yi di nga ko commencé yombal nit ñi di wut say adversaire su ma jëlee Reug Reug wóorul aw ma di dafa mën a am na fond mën na bëri man sama combat day gàtt Reug Reug yaaxuwul fa laa koy daane non tax ma yokk ko cachet bi ko defee gars yi bàyyi ma jox ma Yékini Junior wala Garga Mbossé Yékini Junior sa girée la quoi mais xam nga tey jii abord de combat Yékini Junior moo gën a yomb abord de combat que comment dirais-je kii Reug Reug moom xoolal barke Rasulullah Reug Reug dafa ko waata neex Balla Gaye laay gis Reug Reug lu mu wax il joint l'acte à la parole lu mu wax ci conférence bi moom lay dem waxaat ko ci defaat ko ci làmb ji il n'a pas peur aux yeux Reug Reug tey jii boo ko joxoon Balla Gaye mu bëre barke Rasul Balla Gaye laa bëgg de mais Reug Reug boo nekkoon yaa suba Balla Gaye mu bëre kookoy mbër waaye mbër da ngay gëm sa bopp souvent boo nekkee xale am doole mais ñu lay seet pour Reug Reug nga ne yow booy nga yaay ko Balla Gaye champion nga non non nañ ma jox kii ne pour lan jox la Garga Mbossé ba la Yékini Junior boo ko daanee tey ñu def la champion kolo mën nga nax adversaire yi mais nante yi mel ni man wala ñi xam làmb doo leen nax Sa Thiès da nga daw tu vois mais nag yaa Yékini Junior boo taxawee tamit combat la parce que Yékini Junior góor yàlla la bëri nag ay tafata Yékini Junior moom barke Rasul bu doon daanu cette fois dama koy big up parce que mu tax moom góor la moom du Yékini Junior du rasu du daw du kii ni musul yàq làmb même boo koy dóor muy kawte comme tan day jël coup bi daa quoi donc ça c'est un vrai mec man foofu d'accord naa fa quoi tu vois mais Sa Thiès da nga daw fallait prendre Reug Reug nga waroon jël ngeen bëri mu nekk combat bu alléchant mais comme que daw nga ko mooy loolu mënuñ ci dara parce que mooy loolu quoi fii moom champion yi moom communicateur traditionnel yi sa staff bu ko jël da lay freiner boo jëlee Reug Reug tam nga teg lay deux défaites du baax si yow da ngay wàcc affaire yooyu noonu lañ lay wax nga jël kii mais Reug Reug Sa Thiès moom dekkal lamb loolu xajul fenn Reug Reug loo ko wax da la koy delloo ci face à face ak ci lamb il répond en dehors et à l'intérieur koo koy Reug Reug mais ngeen daw ko teg jëli fële Yékini Junior bon yaa Yékini Junior lu fa neex yaa ko fa def lu fa ne la bëri bi dina nekk parce que Yékini Junior du la dawal Yékini Junior moom bëri yàlla la du dawal Sa Thiès xalaatu ko sax ku dul dawal te kuy songa Tapha Tine doo daw Sa Thiès tu vois te Yékini Junior yow sax da nga ko war a mettre bu ko yombalal de Yékini Junior indil ma forme waaye naturel ma lii waaye parce que lii dafa commencé yomb de mbër mu ci jógee ci défaite rek ne tax ma jël beneen mbër mu yomb pour def refaire de santé wan na ko affaire bi du yomb Yékini Junior booy bu ndaw nga te girée nga bi ngay toj Sa Thiès tojul Yékini Junior entraînement waaye Yékini Junior indil ma ko lu metti boo xam ne bu ñëwee da koy bett waaw man combat boobu Yékini Junior laay faral man waaw parce que man du ma ànd ak tapet man war a jël Reug Reug na FD kii beneen bi may tëjee suma gars yi maa ngi dem ci comment dirais-je Reug Reug Gouye Gui comme que rees yu ko la géegal fan de comme que amuñu Reug Reug Sa Thiès ah ñu tas affaire rek boo Reug Reug Gouye Gui c'est un leader boo xam ne man Gouye Gui dama ko bëgg rek te yàlla tax parce que moo tax parce que góor yàlla la moom it Gouye Gui du daw quoi tu vois Gouye Gui fu mu xaw a am fu mu defee erreur moom Balla Gaye mooy fi ñu commencé jël ay anabolisant ba yàq seen yaram quoi mais Gouye Gui ay Balla Gaye ñooñu non ay góor yàlla dëgg lañ quoi bon boo gisee combat boobu mooy gën a neex tamit parce que comme kii rees gu la gën fan de Gouye Gui xoolal ñu mu daan ay kabasa la daan Gouye Gui dafa daan Ama Baldé yóbbu ko à l'usure bëri la ko bay bëgg a dee ak tànk yooyu mel ni bekke la ko bëri la bu muy bëgg a dee Gouye Gui daan na Tyson 2 bi jàpp booy di rey Gouye Gui da leen da ko wàcce Zarko bu muy nekk ak kabasa watu nel gan di doole Gouye Gui da ko wàcce force naturelle la Gouye Gui am ku ko daan di nga reeree ndox le problème mooy maanaam tey jii état physique am bu mu andi woon contre Siteu est-ce que yokkaat na ko mais Gouye Gui su ñëwee comme Gouye Gui mu nekkaat taxawaayu Gouye combat bi du yomb si Reug Reug combat bi du yomb si Reug Reug parce que Gouye Gui il est bien physiquement te am na cardio bu baax donc vrai mbër la góor yàlla dëgg koy daan problème moom mooy maanaam mënul xeex buy xeex ni lay def day man xeexu jigéen lay xeex quoi moo tax parfois du ma bëgg sax Gouye Gui di wax waxi xeex parce que Gouye Gui yow xeex daa xaw ma ko waaw parce que booy xeex da nga mel ni disquette buy xeex tu vois donc Gouye Gui poli yooyu nga doon def ba tekk sa kaw ga di poli gën ko def nga gën a poli yokk poli bi xool yokk entraînement yi parce que sa xol baax na ba pare Gouye Gui dafa am condition Gouye Gui la Tapha Tine Modou Lo la dëgg tapet bi xool ma sax baax na tu vois ñun am coffre naturel donc Gouye Gui da nga war a entraîner bu baax indiwaat sa physique tu vois toj biir bi contact lu bëri parce que Reug Reug soo ko bëggee daan foo nga contact lu bëri parce que Reug Reug moom mooy contact Reug Reug bu doon nekk sax ñu installé ko dama moom bu nekkee nit ñi nekkee ay lampe moom contact lay doon contact rek lay def tu vois dafa am compétition mais Gouye Gui am na force naturelle am na doole te am na fit Gouye Gui dafa daan bazoka bu njool dama ne loolu waat de su ma jógee ci Ama Baldé Zarko ak comment dirais-je Tyson 2 dafa daan bazoka sa bazoka nu mu toll 1m90 ñu naan mu jàppan nees baleine de mer daan ko donc Gouye Gui il est outillé am na dara dafa yàqoon yaram moom rek
tu vois te am na cardio loolu combat bu neex la te am borom jëm la te bu ñu jàppante corps à corps damay bëgg loolu parce que guy gi mën a jàppante tu vois Reug Reug nag moom kenn mënugul wax faayam parce que Reug Reug vraiment moom mooy zéro faute quoi tu vois Reug Reug moom mooy loolu bu tuusee mu neex bu simee ko athlétiquement c'est un athlète am na fit te day song kuy song Tyson 2 songu Elton guy gi du la jaaxal donc c'est un combat boo xam ne I like that battle bu combat bu neex na ma trop parce que combat bu neex la quoi tu vois da sama gars yi assez de mbàcca lépp lu ñu wax lu d'abord rek nga xam ne bon Malathion TV la you know what I'm saying for the fun you know what I'm saying wax li ñu xalaat I may be right I may be wrong bu fekkee la may wax gisoo ci sa bopp mu nekk ci commentaire bi nga wax li nga bëgg quoi mais daal combat bi ma doon bëgg muy dekkal lamb ma xam ne sama xaalis dama ko ci def su ma nekkoon milliardaire Reug Reug Sa Thiès taxaw par force combat bi ma gën a bëgg Tapha Tine Boy Niang taxaw par force Tapha Tine la dëgër combat de boxe la amul jàppante dóor nii rasu muy kii nii amateurs yi mel ni kuy fóot bi ñuy ñibbi di ceepatu ba seen kër fa laa yem mbasa nga foog ne jeex na muy yëy